Kenin xane fo dir fo ñal leg no xol avril 2024. Fog sero fo gambe yi fasini mo ta fogol na xaj tay ndif na Zik FM 89.7 mbanu yare jam tokum gid marog julli na tolor tadu halay salatu wassalam gid ma fap fayay jegam o dayo mak dako xet fo nun men ne imertu no tening fu fadna 22h20 wala 30 dam 0h mais ken Zik FM 89.7 no émission Kampasil nous yonaten fonde bandonga senig aliou badaradien fambay kalom gidim fop jog fop anjal xedan fop itam jam fo salam dana kunum tu itam redana rogo yal o mado partarab dana inanun da kunum tu gidma to xedana den kilifa dine kilifa dafo kilifa ciosan ka dan roga minna den pam in nda itam we adoxna roga sana den pakad den to awana den nambela bubula arjanna nda itam basil ne da gajna a ci roga laqaden bo ma yaqafa derna wano changaruka def no hopital mbit no pinka xedan rogo yala safara kam naga wambin nomad xedan roga gay nak bo donum tuit itam kam basilne da faw itam nemeran malaita wette danga bisna gilla sax xedan roga it xabun tu xiwal den bo donum tuit kam basilne doko njala paxu fog serer kino kin no gonum fo siman golum fo mata fo dina mbaxtu rek xaj tay yi fa Zik FM 89.7 mojta emission kam basil dabando nga sinig aliou badaradien fa mbay kalom angir wang anum tox itam an reda nga yeng jam fo basil ne nu andako ye comme neta saxta ni fo tane refa bay kalom jufo yal kalom bo injom fo ngoda xajin tahiro ho fogole afiye ngani sogo ndokid no kirinne bo ya 0h fad ka fela nga rogo yal kalom bay yal kalom jif nu yare jam ale nu yare jam kir waxong jabaxong itam jokanjal la nge mbar waxona jam git ma roga pax juf maga met kay tam simin anay waxtu fekke o way nan gil way meke na Zik FM Dakar 89.7 kino kin sim nang no gono fo sima ngolof simna yi ndofna no mbine simna ndofna tafil fe wana itam adatan tu antambat fa jam ina ngari da dambadit fa jam amin wana itam den jiru der pinke fo hopital ke ya sama yalo fi dam dambut fa jam amin wana itam natu den dam den do fi tam no bayno matrofe chobo ren ya sama yalo tutarin ma takne no basilne amin wana den aduro ga jegal dina wasa den pakka den amin wonet na bono gila sax andanik ma tole den ya sama itam danda kidna sate fe to kudangotit kama trof ka kala mal karen amin ya rabbi Hi indofu tening le 1er avril 2024 mais kay na radio Zik FM Dakar 89.7 émission Camp Asil immeuble Abdou Fattah Mbake studio Elage Mansour Mbaye Ali waxu bu rek kam émission ko composé ka na numéro serveur vocal gena Zik FM Dakar na 88 ofika 628 89 90 boss 1 mala ofi 88 628 28 28 au boss 1 au daïd meke en direct meke itam na radio Zik FM Dakar wana itam de nanan gilwayne aliou asora le rek do télévision fait parce que itam grand plateau oxe djufa to bossanga a 2 le rek te do ka télévision fait mais au boss ala 1 le rek anou garmein to itam parfois boy mbiya émission ko ga ngorke andoki da meke kam émissioné d'asora le a composé anga rek 88 628 89 90 o bossanga 1 radio le ogar kam o bossanga 2 télévision fa o djof ka sim na fop ngadje le djoko njal djoko njal pa mbay kalom djou fo yal kalom da ko itam num tokh ka boy njom fo commencer anga dani tam fo chrétien fop janon eten ref fet fede inortina nena samedi djuma ling samedi agar dimanche fe fak kad ka itam bolem kou da ñan nano corner rogo ya insena fokat na in barki in saté fe senegal bat njofor ne fo jam fe yam kaga som wagu tokh saté fe djofa pam ni mbok dina itam mad tinen ren xedan imbok nowe na mad kan ban no barke rog fo tuler
NRF Sénégal musulman fo chrétien fop le nga def yam ino fop ma rog indiofa to rog itam taxu indef no adna na nga ñew tanen o kino kin fokata gimna o lenga faño xarabo leng bi ta nga ñu leng leki tamat ataka fop rog sipun gimame jam som na xeb ko jega itam imbalaye saté fe Sénégal danaka mayu xexewa men kanune we gilla sax ga yaw tan saté fe ref na Sénégal keso moroka sopa kerchen fo musulman do mbogo fap fayay anyo wanum bin leng jam fa nyaaji lol ma sha Allah ke itam o sopa musulman fo chrétien an gari tor ngarit na andone karita sax danaka bon etir xabiya rok kamane ke itam o sopa musulman fo chrétien andol nira o kino kina damno datum dara farije kam fe yam fop maroga jofu yagi tam fat isada kino kha numtum mo jo ngada kene mo jo sax men to imbañu nan gilu tous mba det ka wag na yakken am rog fefi na datake asipin sax laye ale ke moju mbitala na fop mateno jofu ay tam kamat ataken fop potul roxu mos na xatten rek mission rog nyaaji rog heblong yagi tam imbasta ken yi fa pax ndoko njala pax fo kerchen dan roga fi ana nun jam afi anna in afi en saté fe Sénégal nday tam adna kulluhum yamuki na wagna retnu adna fe xane rek ko bi Sénégal xama ay tam xedan fop a ndiek jam ni koy mbay kalom wa mo lay de dawim galax andim koy no wono côté of ndax dawandi nam nanaka mi xarit ke jeug uma fop ye galax ke wax na ñal digambe sa ma ciñ bo galax ke passé té tax faak bu ndika jigam ga appel den tontu yi ma den sa xot ki ma den ah Evelyn bi si di lang wala mbay bo yak émission né ah Evelyn do problème lan li passé mais la ngay non Evelyn ni bay ba yak émission né in la ngay Evelyn on nga ko yenn so ta préparer andogu sa bo taxo ta appel fa paré aso go ko yong ah mais la nga ko moy Evelyn dal fo grand Simon Evelyn iwa a jobi tam na Germain Ndior Real Europe voilà wéné dal djégué problème da wa nga la wala da wiro ah in la non nga la ko ana koy corner ke mom ngala a garum ga jega mom vraiment mom jega mom mbay ni ñandi to na mo sédé jega mom da kay kam gar bi na sop maga ngala ana bi mom so ndigi yi fofu rete nomi ana ngol ko doxé mom dina gaga mom ko res ndé xari torné fa dé no ngala ah no fa daten sax ah mbay a fa daten mom kam andé dé lay kira moy kam fa ñogu ta yaqku yam waga no fa din no fili dina gaga kay dene gaga mom mi mom ole la nga ron dik rek ana mi mom dene gaga maga mom on nga lax dene gaga mom kor ne ke mom mi dal kam gaga kaga mom rafie me keren te ngala nda mi ko kam fu e mom an Evelyn la choxom kaga tax la sidi ramu e Evelyn dal kala tumbe Evelyn dal da gene mom bo dal bo ana mi am we fet ke na so mi nam gain way mbay semaine nak rakhna so ngala ke passé ngala ke deja passé ah abos to nga xane lundi o fet mardi mom afaga Evelyn ma djuba dal bako ma Evelyn dal amé après mom nga Evelyn rek Evelyn kay té ref kaga kom koy xarit chrétien ke mi gambas am yam ngala fe amba gare ko continuer naga mi itam bo ko rite ke passé mso go xarit torakin fo den san yif saret koy no lengo xandone anda me xam lolin madame camara tening djouf itam xana lolin tarefa tonton bernard ngor ndjay roga cede aye mu ngala xamus na badit ndaysan o mako nda xana déplacer bom daw ngala xes madame camara kazalika naga xedan lanka nga yoxe mo bubto kum adna xene ke danit ke ko fog serer ndet nan gilwin koy ndako num tuit mo ta koy fog kerchen itam no fetni de inortina Zik FM Fulgence Gakou na maria marefu jambar ne kaga tax roga hebli din fokem tanke tabisti duna tok adna tax imbaro moy toxa inga anga kina fiatik ingen ni no bin toy mbeccay mukki tame rog pexeyum ka jol khalat no ngino bal Zik FM Dakar.
FM Dakar. Fulgence Gakou Agimo Yongana Mariama Fate Doufa Saint Christ Insou Christa Wabok Insa Ibnu Mariama Khen Ref Jambar Meka Gatak Roga Heb Lidin gam in win ordinaire wek na nyaaja tok lang som mission inawa geru ñob men ne atiron ko yo ha garna itam pour représenter adna fa mum jamba ten refu jamba yesu christ refu jamba jamba ten refu yag itam jambar soma wagu lamit fo ak ken ndax yon na fo yif rog
imame kuta song na amma fin rogo ya in sen fodre fodara di day ni toguna par ko yo fog kertien mo tawe na xaj tay fa Zik FM 89.7 kalta ka go inan giluka ke ki ami tamnu andaye roga yo na ngaten neno fet talata jopir ka fo nyal dik non hol avril 2024 je ka warna xew taref ka jam den taxitam fog inan gilox kek dap ne xay saxno saxulak ib akan kan la yanum xator kam falay sa te fe senegal jag in bag non reman mbagno yitam angañale mbagno yitam ndik falay feto mojo njal xuroga adina imbasin ta jal ngel la way arefa mi arefo la kas no we sadan malay xuna ngaña okin no ka ta jala waxa jala tig fiya ta defoto wi ne yitam ak comprendre on kamane ambel tong ten dara wa ge yobno adna moj ta koy chalel sate kon ngel la wayo kina adna tangi rek fop mbasin fo yi fum fo osago tawago jal nan gilox keke ndako num tuwi ndik num bando kid no 88 628 89 90 88 628 89 90 88 628 28 28 88 628 28 28 Zik FM Dakar Zik FM. Basiru jomai Senegal ambuga ngangolwa to wadaya karam pareba Basiru jomai 88 628 89 90 nu yare jam. Allo. Allo oui. Oui. Nu yare jam. Ngay ñi sant bax kilifa gi. Ba sa wa kër gi. Ñi sant alhamdullah. Ngay jaar. Sen TV la wala. Sen TV da ngay boss de nga dem Sen TV. Wa ñu ñu jaar bari. Jere jeuf way kilifa gi. Waay ñu ñam jam. Waay amin waay ñu bokku lepp inshallah. Ba koor gi waay ñu jam. Waay ñu ngi sant de ñu ngi pousse ndank ndank rek. Ay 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 ay
rawatani ñi sante bax soxna ci sen tv la sen tv da ngay bëss deux nga dem ci télé bi yaangi ci radio wa bëssal deux wa jërëjëf Ousmane sonko te na yonta bu deta nga ndel jola fo sere agen fa jambon ke dan me basna ma ñi bëgg dem ci grand plateau ci sen tv da ngeen di def 88 628 89 90 ngeen bëss deux dem ci télé bi wala 88 628 28 28 ngeen bëss deux dal di dem ci télé bi bu tabo ka sama 88 628 89 90 ñu yare jam jam so jam rek ay Zik FM la doon wote de Zik FM wa yaangi Zik FM wa ci télé bi la bëgg dem télé bi da ngay bëss deux nga dem fofu ah wa bo coupé nga lay wota nga bëss deux jere jeuf Zik FM Dakar allo allo oui ci radio télé bi la bëgg dem télé bi da ngay def 88 628 89 90 bo paré deux ngay bëss pour nga dem ci télé bi tay ma di jokel biram wagan maysa yen ñi bëgg dem ci télé bi grand plateau bu da ngeen di def 88 628 89 90 ngeen bëss 2 ngeen dem ci télé bi bu ngeen bossé 1 ci radio bi ngeen di ñëw jamono ji émission serreur mo fi nekk di daw 88 628 89 90 ngeen bëss 2 dem ci télé bi wala 88 628 28 28 ba légui ngeen bëss 2 dem ci télé bi ja ngeen jëf Zik FM Dakar allo Allo assalamualaikum. Waalaikumsalam. Allo, ci jamo ba. Ñi santu baax kay alhamdullah. Alhamdullah, ñu participer ci affaire bi. Télé bi nga bëgg dem? Dédé. Ci radio bi?
rajo bi wa bismillah aïcha numu demé dañu wala faaw dama ko wona kon télé kon ci télé bi nga bëgg dem yaay boy da ngay def 88 628 89 90 nga bëss 2 nga dem ci télé bi wa demal ci télé bi en direct wa jërëjëf ngi jéggalu bu baaxa baax yeen ñi bëgg dem ci télévision bi di Sen TV bo leen défé 88 628 89 90 da ngeen di bëss 2 mo leen di yobbu ci télé bi bu ngeen bëssé 1 ci radio bi ngeen di ñëw 88 628 89 90 ngeen bëss 2 dem ci télé bi wala 88 628 28 28 ngeen bëss 2 ba légui dem ci télé bi Yegem Zik FM Dakar allo Waaw Seigne bi da nga def Ñu ngi siar baax kilifa ge Waaw Sant alhamdullah Ah ba ngi sétal sen émission toujours de man di sét FM moy sama ci ak sen ki Ndaysan ya ngi ci télé bi ha Waaw ba ngi ci télé bi de Wax nga deug wax nga deug Ma ngi Dakar lo ak mom di passé la Wax nga deug wax nga deug Toujours mo may sama télé Jere jeuf way papa Waaw Jere jeuf tour bi naka la Ibrahima Cissé Ibrahima Cissé Waaw Jere jeuf Cissé Ngari Ma ngi woté Sinja Sinja waaw couragement de département de jerejeuf jerejeuf cissé waaw jerejeuf cissé jerejeuf cissé amna solo jerejeuf fati waaw jerejeuf jerejeuf merci merci beaucoup duma ko rutan fo ha tandatu guer bagati dagar singay jerejeuf kilifa gi ibrahima cissé fofé ci diwanu sinja on sale jaga ñaw arif fan fu ba campement ba mbour ñu gi siar ñep jangene jeuf fadio Zik FM Dakar allo Allo. Allo oui. Wa. Sohna sino def. Allo. Ami ande jona fi sere la miña minna dunya. Agen fa jambon kenet da ko da somen. Cheri mam absa. Cheri mari fay. Bay wali fay murtala fa Usman. Allô. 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 Yen ñi bëgg dem ci télévision Sen TV bu ngeen défé 88 628 89 90 de leen bëss 2 mo leen di yobbu ci télé bi way bu ngeen bëssé 1 rek ci radio bi ngeen di ñëw jamono ji émission bi ngeen bëgg dugg mu ngi daw ci Sen TV en direct way 88 628 89 90 ngeen bëss 2 mo leen fay yobbu wala 88 628 28 28 ba légui ngeen bëss 2 mo leen fay yobbu ngi ma jo may fay jamba Ousmane Sow appel la garo ke hanari 28 628 28 28 allô allô oui wala wa te fm dele du te fm de yangi ah wa sen tv sen tv wa yangi en direct ci zig fm ma ngi en direct wa zig fm télé bi nga bëgg dem ci télé bi la bëgg dem ci xéewu la wax la wa waaw ko leppol sédar sengo rafi inamen ya sam basiru joma fi ka xufuna amin ya rabbi waaw il fop mbogu ya lenk wallahi ndigilo waaw wallahi ndigilo uta bo ka sama joko njala pax yal mbine meli ñe legit na jega o njirign lola fe la ngaro kagan ref ka jetaay le xane 88 628 89 90 allo allo oui sen tv ça va bien ya ngi zik fm sen tv 88 628 89 90 ngay def nga boss 2 ah
de ngay bëss pour nga dem ci ki dang may bal wañi bureau bi rek motama wañi sa téléphone bi dang ngay wañi bureau bi bu ko wuté waaw na jigena fofu jigena fofu ok mané bo défé numéro bi de ngay bëss pour nga dem ci télé bi quoi ya ngi ci radio bi instant bi ah ma ci radio bi d'accord buma manam pour faire appel hein ma défé appel ci télé lay bëss deux wa non non bo défé numéro ba paré ba ki ba def appel ah après nga bëss deux d'accord da ngay jot serveur bi mo lay orienter ndax radio nga bëgg dem wala télé wa d'accord télé légui bu né télé rek nga bëss deux après nga dem fofu wa jajeuf arif fana na leopold sa dem senghor arif na dem ba jo ya basiru jo mai senegal am buga nga gona do de ya karu pale bay nga na nga jo san ami ande agen fa jamboñ ken wem bass no wa ken waage ñakten fi lek itam yasin sekfu equipe mum den defu sen tv am waxtu reke itam am biya emission diglo sax dek lek da affiche au numéro ke maga man itam yokwe comme radio le moju merten tax da ndoki da waage ñak imbas no waten fop lengo senegal am buga nga ngola do wada yakalum pale ba bay kalom neno feta jopir ka fo ñal iknongol avril 2024 ga yon nga ten ref na basiru jomay jaxer fay obi njaga ñaw afa sox ka xot ke ref na mat neno bay president Macky Sall ref na men hakit harba hay fakit hadak kam ka ga itam tafi ka ke dalaya passation de service wala bok prestation de serment manam jas nor fo adna kuluhum mujta sate feta yilifka ada bokh no bayo ñamakum e xana ñajin xana jofit mbay kalom a refrefo kinu ma refref khartu ma refrefo pogum afi anga ka referna dat xana donin no dat akotanga ka jegerna xana donin no dat xana dakni din xana fexey tam bo we defna kam sa te fe senegal o kor o tew o mak o njaaj o kinu kinten ta fexey rek ba gaynak ki andone ye ka ga def alla saleta warna jegmen fo lakas kanu na xane itame ka fog ka no ke ta warna dabu oten basiru jomay fay ta ref ka koy nderum forog a njaaj na gan khayran a njaaj ngi den itam fata ande kontuna tarandre ka arogo ya sama nid kaga koy neno feta je gambay wasanam ko topo go xene zike fe malu allo allo wi abi ma xemen yalla bin ya jam jam som kay non tay jam som inu ngid marogo ne xala la la dara tondo yi fiagam tokol elef nit han em xala la tondo yar tokol elef nit amin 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 ya rabbi amin ko dem ci na papa papa ay amin way amin na na nem ci no nem ko nam basiru ngom basiru ngom ah na andigil ngom ma hoytita kam mangé ko ah kam mangé ko ay ay joko njala pax basiru ngom magana kampa mangé ko joko njala pax mbay kalom ke la yoguma donc xerefna basiru jomay afiya nga kag nono fet fat yande koy le 4 avril comme ne imer na mbi tanu hidulu fatna 4 avril 1960 senegal djegu xoxum ne talay tel taref independence donc basiru jomay na fa soxka adwanin ayon fo armene fo itam bi andona xane den def wender na satefe kaga koy jek kanu ñal na hik nda ke ler na ba ler ten refu o fet no talata fe roga yona nga ten ten basiru refka president ne andone ten adwan ka satefe Macky Sall feri na mena fagi di tak ta ref koy tokala andone itam aduka in mi ngadanan ta yelef tokum nda itam awara lamit e ñaxir kam in mojta ke yal mbi ne lay na xator su toxna ton e saxe no dap naga ingar ka parce que koy mbay isa nga layin serer ka yobo xefa o kendum serer ka yobo newna xam xam no kin serer ka yobu tia okin tangani de manam opok ma wago ngagnel tono teno refka ref sasna andona xane a jega ka sengora jal na men mi kam layan sengora ma doga nga bo xane nan na def leng wala lakas lay rong television nationale mais television internationale refka fo lakas parce que a jega ka te gim inano cerer ne xane basiru jomay a refo bi serer arim tel njaga ñaw a an ke ref na akok a an ke ref na ngaynak fo lakas meme refa nga fonctionnaire yakane a anda ke refna sate fe anda ke refna realite aga ak yakki ina ngoma sate fa fo lakas aga itam ke sate fe ngomog na ba tax dangene u pour ngot saxle kon itam foga me on debandongo a jega avenir mbamrum nda itam lamta imbokator surtout mbagno ciowle mbagno a ngagnale mbagno falayane ngadino boddet ne ta jaltika ko ki ne jegna yif musula tawaguna bat tabatin foga me sena mojka president xotafule ke refna saxle itam palay ke deja a commencer kalom waliw ñan nan rek amin xoti pogo xene mbay bo pare Zik FM Dakar 89.7 ñan nan rek
ke anne tetena choré adaka num tuit bay alwi oui saint ibi zig fm ya zig fm da ngay composer numéro bi nga def 2 bi nga def 88 628 89 90 nga bëss 2 ci radio bi nga ñew wa am dama bëss 2 dama bëss 2 dem te ci wasal 2 bo bëssé 2 da ngay dem ci télé bi ah mo bëss 2 dem ci télé dama bay bam soné ba ngeen dékk wax sama bu roko bëss 2 non da ngay couper nga composer wat bëss 2 nga dem ci télé bi bo woté waté wa dina la laaj ndax ci radio bi nga bëgg ñew wala ci télé bi daf la naan budé ci radio bi nga jëm bëssal 1 budé ci télé bi nga jëm bëssal 2 wa ba ci télé bi la do voilà jërëjëf merci mbay xaju mbek serveur ne undik bo continuer développer acha et allez ina ñana nan ci ané tin adodé rogo yalla xoy adamtin amin on le serre la ya rek atokalé ay elef amin ya rabbi parce que koy la ya xongo tenno émission kay passé na rog tin na fi ya ki nomade neké na fagun fak xulay ongaé basirou diomay tenna fka président sénégal o len xalat lan mais roga paré ayaga ndigin kam lay onge kref nan dot fo ada rok tin nati gannu kin ko ki na wag na fi ko tin trofie ñaan nañ ya mo kin ko ya karak te do kin jigu ya bay tam ya karatas amin ya rabbi roga ay dal waxe damtin amin bonu mission ané tena tioxé ta jek ten réussite amin ya rabbi parce que ko ya jek nga ten réussite huruf no bi sénégal jiga ten réussite basirou diomay refaté basirou diomay sererke basirou diomay sénégal adwanu kayet fou referna bi zéré rokoy nda koy tam wa moloyé le président de la république we yonna foten fo we yoné na foten we mbalna fo we mbaléruna fop ten adwan den fop ten refouyé constitution fait au fait forum tawat ala itam ke ané na ka sakit ka sa tv ten refouyé tamé rofé tiaxal omad to aliou ka djeg mayou ka ané wi né ka yacho ka orotanga bo falel aliou ke wag ona wagatino ndigil to kene itam wi na yona fo den fa ta comprendre ina pa wo fo ho fay ma taraf na ya talen tena gagner rek deja rek secrétaire ke andiran ma taraf na tamo fogna o xé ané de ndef wa ciurum sax ndo fay sax kangas kangas ka nga in to kene itam barfa ka ané kara bo bekté de xélo parce que koy ongino bal ayo ba o yon fokin rogatin taadu we gaano de gaaw gaanu ba ga ga ati dum balal den fofum nanu gaanu balal nan tinum to ken fop wara wa ko soral el ten rog te gun meta tek na ko ten refuye khuraf no bi sa tv o ñaananin kam leung tenin passé ke dal na den ne o khuraf na politiciens xara ven na politiciens wa ka jang ten lo so en fait ten refu ko ye tamé vraiment basirou diomay fopa ñaananin ka réussir réussir nga sa te fop pa ndey sir inshallah fopa ndam tin comme lo non diki koy wage ñak a ada hu aduna on est elle nda koy fatone tel ke an parce que koy aliou ne ga ma tamano ke ke tig ke ke wine ando fandi ke ta mo se o kina waga lay khalatum to lay kiro ka farigna taref ndiki o kina waga lay khalatum to sikande parce que itam o kin mat ke fogona jiga ta khalat parce que metalona xaye o huruf na itme no maditam to jegiro wadan do fandike ak jala jal kiro il faut o jegita mo ané xana do fandike ak nda koy ta fatat gude atalé te gude atalé ana jiga ten solo metalona xaye apare anga xana do do ané te jal tikka taref ndikin wi ta jal tikka koy waga njar lay tel sax o xé aduna ali wo kin ka fu wana kin ya mo kin okin ka fu wana kin ya mo kin ndikilo ali wo ma do inor na men a jala de ndaxa taxu calul mbage mbeñ a jiga may wane weta yot na taxu calul mbage mbeñ ndigilo to kene itam weke ané de ndam placer outi galayu bo wi ne tioxa den saxlé ke taxna wi ne tioxa den sa tefe koy kaga itam fa da moytu ke ané tu wende ina men ambi aten bo wi ne pour wana den bo de ten ngén c'est la première fois ta djeg na Sénégal opposition va gagner na premier tour c'est la première fois ndigilo le pourcentage fe da gagner na ndigil kaga ha waralun aga hawaralun ten waral na ten refuye o kino kin wara wa ko jang ten lo so entre le politiciens parce que politiciens ke ñaare aliou a soxla anga ku refer na mbambe xeyan nda pare anga rek pare am to ko kin jafle ngwa ga no nax mais wa ginu nax bat no nax to kene itam wara wa ko jang ten lo so ga ak ke jegna dimanche passé na hu na politiciens politica wa ga jang ten lo so prophète to wa ka warna sorale lo ko ka warna jangelo
té rafayé o falangé ministère mbala directeur ku wagé wona fal o andé wo fé falé ona calcul wé nouf na sa tv poste né rafona djiga ngou ponga ten xama mé rek té ko ma yélé fi mé o lay to bo falel aliou ko ñéro ko na sa pour gatel ma problème aliou na matida o to o fi xa vitra té djof tok changé numéro so boko tanga bo fait bo soxla winona fi ka chono o ki na gara nga biro bagar bagar kam tam layene kam tam wina mo fati mark tim atima taref ndigil o calcul ngan ne election ke kesom jangat loso yo max jangat loso ten defu ye we defna au pouvoir fo we ané de nangar ka o fait pour ambat ten defu o kino kin waga jang ten loso o fait parce que kay tam we na ngagna nda xanam batou bik election parce que xanam batou bik législatif tokene fop itam avocat ané wara wago soralel parce que parti au pouvoir revanga ten to ci gour majorité le législatif fait assemblée assemblée han problème ci le faya ci fo wa odik den def ken hop wara wago soral den defu koy we ané ti da jal tikka ofet ta jalik faden dambutu amat winwe ala ya fo winwe a njoktora fo winwe so den fa ko den da soral ayte ali user kale ko jegna ci ba di ganung ci ngilo wo opposition réo rovatiro opposition bare na parti au pouvoir rovato ajega ka anona e rovatay rolof ha wo itam hado calculé hado layel par hado layel parer mais c'est le cas di côté la talenka le ngero xanen lo xuro bo boné haye ñamo la xayu essentiel ki anona te nou layu sa tv bo sa tv ci xadun sa tv kaga koy te ndof kay kaga nu jalik ka taref ndigil det ki anona te sal parce que fop wage folit a xena ndor haa parce que yo la nga xaye matin xam gar sa te ver fop na ta dor haa nda étape par étape ada jega ten solo c'est le cas le hu garono meten talay nga xano ñaktu a cho nga ñakit ala nga xano fu tuju rek waga no gim ligilo ten travo yo ki no gar nga jega gestion ka anat commencer tangano chalelum rek waga jegi yakar parce que kin yakara jegu ki taxna wi ne mbala den te do fi yakara jegu na den yakar ne ne tam ni an ne wi ne jegu na den ba mbala den yakar ne tam fatwi ni ñane ya sam yakar batas amin ya rab roga dam ta den parce que roga dam ta nga aliou sa tv fe la nga fo do fo pa fel ka mais ke wa go gala ten dafuy periode ke ne istuna sa tv do ma torop ndigilo a do may tam to ke warena jupanti sa tv ka may amaya torop jay dole fe xemen ku ro fe na xemen amaya to ke ne fo pa waro fo ka nay xaye a wara wa go de takinal ten ke an na koy kan lay koy kere ina men ten imbu kumpatin wiine ko yamo fa atima a chunga nun parce que okin war we na la ya fula okin war wa ko kin choha fulan sax mato la ya ndigilo ona la ya chungi boki no kanyajin kaga ref ndigin a nyaj nga o fo hofto ke ane te na la yoku ga ino je ga do alay me wa giro ko kino fo ho me to ko im aliu sa te fe im ko im bayro ga wasanam noy sa den malay kay adno falay toro papi i valek to kay sa khat valay jek ala ke ta na valay jek aliu ne ga ga ala nga la amo fa maga bo ta la ya a commencer no postoka ohu jegerna ten we ané intérêt bi si den da commencer lay to koy ke kala changement fa da changer compétence ali wut na jalté lokin sérer kala ngay momen né ro choxana xartof ko choxana xartum postoké ami fena jega postona bu nga la ma mbay kalom gërim choxnga tam lay nga ali wut fa da utama fut mu jang nga no wak ki mosur yam rofé niveau es wakirum am xames fatéma o fi nga no butu fut mi anda kërëm na yak na sénégal ka yon fami politique ka dam tam politique to koy wena politique we ndof nañu pinke to politique ngopu ndigilo am pagay we ndof nañu pinke to politique den ngopu to wi ne koy fata sorale ay we ndof nañu pinke to politique den ngopu fu wena politique ten refuyé o kino kino fanga teno mat garid sorale ikaga ande a mi de poste ne ke sakuma we ndof nañu bala ma kay may teno campagne ke to politique o sorale aten so det we an koy den bagu koy ci xam xam sa compétence am bagu ñajin ana jiga ten solo torop mais dete o kino xe mais kam bisé ten bala o ke fa pum ka dam to gam politique bala yum ka dam to gam politique nda xam be kin to ko niveau um fatema affaire tigo fok photo affaire tigo fok wa geuf um layo ngel koy weta yorit tayit da ngor golu parce que haro alim ko yona fo bin tadom ndiko ga winen anki tabakh andokit parce que kem nana tanke kop dala ya rafa falay dibaxane dibaxa jare na saxu layelo tu jare na gilwel comme nam horom no president Ousmane Sonko gene kazamas Basirou Diomaye gene njaganyaw president Basirou den rok kof rok fukatu den weroga fukat takoy bo den fako den dale projet asaku o xana ret ke o xen layne am grofi candidat maga xajifu débat débat rovema
kërëm na udéba la tëndu fiyé fadat éta den andam ta den danjal sa tv ka graf udéba mais anda kër na sénégal wiiné bu gédi ko ana yona dégilo wuna yona wanjé ma yakandé dul to kéne tan yakku sa tv wiiné bu gé wana yona bu gé winde ko anjoforna bu gé windi ko ané den na yona to koy wiiné nanga yona ayona non digil kan pa sa den to ken ten yak sarle wiine ka mbay xade ba xade la ya to xade ba xade la jege sens maye o njirign degiran sax sako micro la ya nang la ya ke ané xadu kine xoti ta xam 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 ten na jegu solo nda la ya ka ané timo micro mbala timo telephone to ke la ya bo maîtriser ino wala la ya pour yak ina wa sorale ak ene taref ndigil to ka bay sa ta tv torop taref ndigil amay sa tv taref ndigil ay cha man son ko muselme kanjala pa mbay kalom djou fala ya na xola fa wi tam isat akino mbagn falay fe mbagn tam ngañale ande mek o huwag na rog som dam tong win fax itam ambel tong mana samba fay 88 628 89 90 nous bosse un fadid na Zik FM Dakar wala 88 628 28 28 nous bosse un fadid na Zik FM Dakar guer bagati dagat ci koy imbanda ko mbet serveur ne rek itam Zik FM Again, for your boy, you can't mam absa, sherry marifay, bayo alifay, murtala pa Usman Sonko. Jabasiru jomay, Senegal ang bugang ang gola, tuwada yakal ang palepa. Majomai bejamba Usman Sonko Avela garo ge hanare kumar Egi majomai bejamba Usman Sonko Avela garo ge hanare kumar Ingi majomai bejamba Usman Sonko Avela garo ge hanare kumar Egi majomai bejamba Usman Sonko Ila ya avela garo ge hanare kumar Ingi majomai bejamba Usman Sonko Avela garo ge hanare kumar Egi majomai bejamba Usman Sonko Serel wenge no ge hanare kumar FM Dakar Bangi passe nous à part à part on dit qu'à Wada Korokid 88 628 89 90 88 628 28 28 88 628 28 28 Zik FM nous y a Réjam. Allô? Allô, oui. Awa? Ça va bien, merci. Merci, Diab. Nous sommes alhamdoulilah. Allô? Allô, allô, oui. Ouais. Nous sommes tous bas, Sohna. Allô, allô? Allô? Ouais, tu t'as la bingue à bagarre, Mkhana? Ouais, ouais. Ouais, bon, on a fait le numéro, il y a deux après, dingue. Deux? Ouais, deux, ouais, moi, je vais te la bingue. D'accord, Inch'Allah. Bien, Réjeff, bien, Réjeff. Zik FM. Zik FM Dakar. Zik FM. Bangi majo mai bayamba Usman Sonko. Apela garo ke hanare kumar.
gima joma e fay jamba Ousmane Sonko Senegal oriental yo may sonko digilo taref serer wa yo lawa buduk lor wa sonko fopalay ay fat yo may refo mad ngay tam ka so roga fisin no dagdum men tax tarefin senegal ambuga ngango nyal xarben ik fo nyal na hik no gol marsongi inortina dan itam to xale yobu senegal ambuga ngango dan itam roga fi tawan no keta cungel ne mbay kaloma laytuna yama fi ngan senegal fop na nga kate na xox den Jomay refé président no sererke président président no duklorwe président no jolawé Dakar président no ser no Sénégal fop ngi ma jom def na kam saté bono gilla sax mu kina wagna fod ngi ma jomay fajama gitam Sénégal fop mbaru mbago ndam ten ngi ma jomay fajama ñako ñana nga tan ta layele sererke ngi ma dare fop bi serer dare fé serer soma adwan ka ha a ngi ma jomay fay jamba Ousmane Sonko ya fof fak fofé defa koy xet ke fop ka djeg ka da antogno bi serer daref jom djeg fulla jabu chalel fañu hod la yakero ga buguna kima xoxum itam ngima jomay fay jamba donta afañu tassa yakar ya gitam ken fawta ñaxtelo ten donte xet la kasamba no mbi ya itam inwe mbogna ke innum na in baru no mbago mo jo ñaxa pax ngima jomay Ay fay jamba Ousmane Sonko Kapela karo ke hanare fumar Engima jo may fujamba Bay kalom malayan xator del mole bostu am asogo garano yi fess taref ka djegna o njirign danaka ayona mayu wala sikor bonno mo ir axe djega den refu ayona fu okino xero ga xes alasin ka andona xane sul manam djeg katé pour no bago nga ra comme ne nu nga ari togna we diw ka djeg sa xajam wala ga anu djegé ka ioner na mbi ta xane ga anu a djega tare ka fessa ma ciñ saxté naga eta ngane xane president bay kalom comme ne lay tanona bono rew dik wata saxna saxo kino kin jegata ta droit jeg garde du corps gouta tir koy fo yandone rew wa den gaña ja kam jaga ñam bi to dakaru na ta feltina marché nu dem bugna ndoka ndok ma sans problème yon kero fo o leng xaja xabeltina den nek rek pour dam ta den si won dug koy reta nga xane itam bo rew wa ga xane xuna in wa ten reta foko jego xa refo nga pour assurer sécurité of ak gayong ak itam fok injabe kaga itam ndox nit rogo nga nga lay xane tew xe koy ga anu o corps ma refa o madre ka we ci xam imbogate garam place fo nangam saxte naga o mad carré fe tiaxan yam ka adwan sax mum ma jomay fay ka djeg ke da la secret d'etat to ndero tew fo o cor ga matatir lol ma jomay fu jamba roga fi a o xetanga ten fo class nan ne mineke no xexana le fo ma ke na djega nge rek nu o ñaaj ni tanu mat ne xano gara jangtu wano tef to ñaaj te naga e mul na sate tare fi tam etat wa waro ref kanu e secret o kam den den we nderuna Ware si abo la kasu wenda uten Senegal oriental yo may sonko ki tam xuyo nok na fo basiru fak fo fede fak xane yon fo tane jafé ñatong andi e karo gal la suna somo koy tam wage ñak naga war deme or nu tag na saxit dal fata gen wo ngir ñu xen saté fe ten mu jubé la in no wolé xéral lol basil ne ngi jall lol yal pin kebe toro xame def na ngor den soma ñewta afé la nga o ga hana def ma lu jallona ngola xona nga o ciodin basil ne mof afé la daro gena lek sax bo ngola xona roga anday xala daxé adnon gel la way fata sa daki nox no ken o ñew afoga no ke moñ na ref priorité afé la daro ke hana fi ngan koy isogo deta la kas fo la kas digilo atali ke mbaxanda ñam kan ko ngima jomay éclairage ke mbaxanda o leng lok ki kha ampul lampaxe nyama den ekima man dakar bota mos a djega o njirign right senegal refé on dakaru som florange no khana de fama pato ño wolé waño xamba andona xane ye jigen we in rewwe in itam ambuga nga mucc maga ne ta taref menawad nortel taref hopito ke ken cheka djegta
buga nga lay lek lek ga la yangé saté fé Sénégal mbay danaka fop ka développer at en wéroga las nakoy inde fo ñañaaji lek lek indo ko no ciaté kanone bondik o fadanga ma hôpital ka danaka Sengelo e gi ma jo may rew ma yu xane am buga nga de ta muccik no asaré to ndonel ka ga xejega kam Sénégal bondik may fa jamba e waralu nakoy ten taxu ga ngot fop abisid no Dakar jégé ke tubal balaya décentralisation no monde rural fé ya ke ina yo korta fo pap ke info kel fa ke in ma ke num bar nambi ma afi ngan bob naga mbago mo fo Dakaru mbago mo fate fa amba ñu ngaru Dakaru bokku ken fop itam axe ci ngel kamane florange no xana de fo ma bangi ma jo may bay jamba Ousmane Sonko Groupe alias Duc du Baol, Joël Mbot, Zik FM. Zik FM Dakar.
san nu sere lam tam la yom sar nu no xabi serer ngar yo imbokator mbaxtan yengan imba ko njofanda pam sate fe mo tiacho san fe imbogna lewo sedar senghor yo nga jilor jijak oro ma ko xero kidna xator alayan oga fi atama da bonen ndiki kon wa layele ciosan serera jola mene pat ion nam ciosan in okintik mo waro ko hu gon ngal bindof ya gitam aken jekka wara jeg fa nyoday no falay som ngariyo metik num galna bara mo fa njeta ya no ke imbogna fiye juf at jabu kitam mo lay randi gel torok soma tax dj bay samandour afia fm buga sere encore in dj bay samandour mareyo sik fm bay kalom nana ne talaytuna fi we meme jj kwawdel mola olengo refu itame fok imbokator de foleng mo fa njeta ya bangay imbuga sa tefe jofa pa mo tia koy ke imbokna taref tererne a jega sol ana aliou to sul ka jega ñuxlu la répété ak mayuten kam langue to sul ak ki malugo ona okina wala wagu jangaten lo so tarafe aliou la ya ngoten yi nga xana aleu no in serer to kene koy gouvernement we nangara itam fa da ek ten yi fa pax tare aleu emission ke mbia pour ga ten no regime fene sourna inje ma ten ku revenir pour injek do keli faser ki to wa mbage injega den ndigilo pourtant radio le ma wi no dok na me mando ku si njambodu o mar jingo ha juuf cha jaay abo gan we ngoy tafe de bac maga fu du sta keke anan kilo emission le o mar jing aroka tening passé waan ju juuf ta jaay magar fu mexe sibna sibna wam bina hop magar fu anan kilo émission ko la nday émission ko la mais serer kayin id aliou kër problème in ndamit ne ba garana wor ka soxla o rofé fop fop koy rofé fop ndigilo nda adjega rofé fop parce que adna mom fop ba gembo dor nda adjega wa ané soxla interpersonnel de son fel den adjega ngeno soxla lijanté ra mais ba djeg dano soxla roka nga duga ñok sa sopuk ma apare ano agare ñew doxa nga mu dam lu ga aliou regime veke kam la dina ci côté la tafax anda ke talam bayin car hu jangte de tel leçon rek hein jangkat lo leçon ka gandiklo o xana politique ko fa politique na fotu parce que o xey ke tafal na xey rofna o mat ano o fet xana ru choxal keneke mat ne hu an lay une te daf ko o mat we xa o leng gim piran kon koy ten refu yero ka sot an fak so xay garka to itam ke dajegna c'est du mérite ali ngour ka fel torop mata fela tor re vendan metaram na xay den fa xot den apuy drapot du mandofu angom rel o gim gim ten tax da mbadi da mbadi na ali ko ané adoma calculer ka wa fel mbabe nda ku dom nay to ñuf afela nga sot kran ka ga def ndigim ten dafu yo ñow wara fa nga ten rek ba ma sauté courage mais ku ñow way tam no ñow fa to tegin no digil o ñow fa to tegin no digil o te ka nga no digil wa ga wet na mi ñu xana so idel e ka ga def ndigil afela koy nga jey na foten mo sey na na fen jege fen afela nga jey na foten jege fen nda yu rafo na koy ta domi tam to gim ci ané vision fa sax on te gimo am mi xana so idel ta ka ga def ndigil parce que ko metta na ga koy we kay do no mat na xay adom ana den de tikke passé na den da bu men xay torop sax ken da fu adam gim gim somo to koy ro ka sot an fak so xay gar so xay gar ka ko lay koy mbay de giro ngia boro ga de ko nda ko lay del mola jabuma ta ref no in serer refé fop nda moju jakle surtout no autorité ke a soxla angirang rek ga kiro den to koy tajek mer mala ya to ka gim mayo in imo fe radio pro leng wala o derem no leng yamo wala xona nga refa nga xada ko kay ndabdu latan yam kaga ilayru yomen signé no men koni tam ka jik ka injegna anjeg ka irrepresenter a ne ki gi mo xe garta a khalata kim ak gimin su watta gimu ki no xe no jalero wala te gim no ka wagna jefin sa tefe apam comme ke inana alang no Joel Mbotsar
ini tam naga yang kotuat elem ingima layadu mo eske gigi mendona bata tay tam ke rogalas na inno ayif in engajirano foden kon fogam xaneye oxe andonaye mose fak bureau of pour anatananna oxe andenaye mosiro mo bota envoyer nga courrier alay nge nangam fo nangam ke soxlo fogame mo fanga bo xaga khurong ndigilo itam mu tanu mbogo del monel la kame ndiglo pour no mbago ngar lay toxej na mayu kana xewa wa gela yel radio autorité serer mayu ka andona xane i solliciter den pour imof mbaxtan refé pour waxtan pour fokaten fo adna wala fokaten fo serer ke haa nda ka mo sa xane pour imbaxtan parce que kilifa serer kaga o kino kinta ka jeg no saxole ino tona ta ref no sax la genona garid refo dakaru te jeg wana xaj tangif a jeg wana mbelaxil wana ko ofia a jeg wa andona xane itam a jegam no wo yakar tok ke dambok na xane waga no bisid ni no njirign kam saate fe o kino kina ga ta akhokum kon kilifa kaga xane anda nga ngoyel itam ambaro mbaxtan a ufa wala bok dambagn ila ya ngaay arefa nga xet la kaske de njaban no den su boba wi ne ma gatin ma ta referna donte ndigilo parce que ko invité a aucune plateau pour nous lay nokete numna ta fañan ngoten no fetola o gay intagaram mof no même organe refona ala yano delem lakas soit no atuba wala no apafal kaga koy mi kam gimé olena layele do do so wéccé do do nga so mo refa mbay parce que xane kilifa ke ngorok na fop dambok uno mat nere ina men andone afaga tak ñal rok na xane ne tawa gena layit waga ngorok na xane dambañ yam kambedu ombiñ xane waga mbud wala kaso nangar kamen so kene na bisida o fet talayele diwin di wonde fa nu men weke da mbartu te tax anguranga ingura i soxla anga ma dambañana in parce que ya i soxla aden pour dangarana in gambañ u ga imiñ no la ya to kam gen ka lan no antenne imu se ngur men to ingur ke meno kin lamtino derem isi mando ten to imbi kiran imu sirano mbi kaga aton in tok ilayin kono ko ingur na men pour mbaxtan no ka jofan na sate fe apamu ndayi tam mbaxtan pour wa an erna ambay kalom feke a yuftogu falay mbit dangen nogu ambay ma faxerna ambago an refu mbay parce que ga ambay nyaaja a yoba ndaw an kref na kam mbay il faut mbayam mo falay donc in kaga injega no intention pour mbaxtan ndayit kilifa serer ke mojo jakle refe fop ku faluna ten mbay ke eta we te ref communauté ne fogona te ref serer kur kata ndeta lay xoy kata ndeta lay wetan kilo odol ma xofo leng kono retanga bu fuddo fe ci tam o soxla anga waga dambe khatol ma jeni tam su boba fogame adata ci tan kalom dalum digil nda koy aliou ku ngayno nga tigna ngayn kag na tigna fudin kag taref digil no xolu xatch to ga serer ka jib ko talal talo nga prefer pour alay nge double antité no rousa nga no xamel way mo mir ga ajiga ko talal anne aliou ofiya ngan fi irano ambay xoxof ofiyan mi dal kam layaye lay ki mo ki ne gari lay nda koy meke indof na haye ndero bug emission orev nami orev na aliou jege xala le ka ine a mi de kam bug emission ilay nge gar kiro nda koy tam i top ke ki ne gari lay ha imba bi tam ne tarvia a emission wo fo xof no wo dependre na wo dependre te dum la toujours rek gari lay mbay xit lanu kin nda ke rof na koy devoir sen rof me ke rof makoy mi fo xes o kin lay kira me emission bug nda itam o chung um xoyang o fagn o chung bo jek entrepreneur o bu ko garit um fagn mi yom fagn taref ndigil aha taref ndigil ga a comme ke layona refe fop te ilayu o deta nga fiam men fo xere ina ministre du commerce aliou sar emission mon temi emission olofo in aham d'ailleurs tu m'as beau tourner une avant tourner antenne là nous même quand fait émission CRR CN TV physique FM té im lay né ndax comme no candidat ké fogo té im lay né to ko représenter communauté CRR ndax d'accord ki roy paré nga émission wolof né imbio émission CRR tala mé ko roxé djeng wa gi mo lay no a pafal wala no touba bo paré so paré fagna la ya CRR taram digil e ganaw rok CRR ken do na xam ké refuma ten aliou sar dé ala mé o xijangé o bugu nga indé to afé la nga sax eto CRR paré mi sogo mbio wolof naga imbi to tourner aux émissions Olof paré soko tourner aux émissions CRR pourtant ala yak refna yene ala yak ta gana no saxlé ala yak ta genu na no communauté no communauté adwana ala yak donc mbay kene téwi na ci ngana autorité lay tisé no belogit yey invité en radio la télé la télévision wa comme ka lay mi dé émission kem fiya tout émission le moy filam taref ndigil lay tisé no belogit ka lay émission kem fiya tout émission ken et moy filam taref lay tisé nak ten et une comme parking ve té dé gra ina ko wallahi ita fadi da miñu to imbadi dé ya ga def ndigil talé mi émission né mo djuf émission ke fela xama té ndrafuyé ko fo xum xay pourtant xaga
toujours ma partout wi ne ka nga na télévision ke nda comme ka l'émission revo émission na émission avec la ramayo kon ke revo na bobu na nga djou fan djou fi do waga de ko xofo djou ba bobu yakana ta ref ndigil parce que metta na hay weekend mbadjog na hay o fe tam bu ga soxla de ya ma mbou doyo ay dana opposition ande mat fo opposition rové lañ o xoxo ya xamanté num ciodi numéro of kay be mbañog na numéro si yaga da ndefa mat ne koy mbay xou xoy xamate no mat xot kiro wala mo tanga ngulay nge ci ngim tolo nga mbay tane coordonné a kaga arsere rafa da pari way si mo se na jega ñoan xare fu ñoan ñom no mata Zik FM h 28 minutes. Zik FM 89.7, 88 628 89 90 88 628 28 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
no ke imbogna o fanyo gar nga xane bo kaga sax ona saxati no it o garanga imbek khatol mah in chungo lakas dangar digil som refu ment to roga bugu to fatki lay ran itam to roga tax mbagnot et kefel na okine yam kene it ka fogno ke mojna tarde na in sikum lay nangam diwa fuux fuuxana in roga begno in te mojano in o begno in roga fuuxana in digila fadanga ilayin dana chosan no sere lam tam layong Joel Mozar Allo? Allo, oui. Alef. Nous sommes tous bas, Kilifa. Nous sommes tous, Alhamdoulilah. FM. Ache yon nan gilu kek bondik. Zik FM. La tir fayon gourane. Zik FM. Dakar. Obiyo mbah yai manyana ngaye, mudaret na kagawantae.
Zik FM Dakar. FM. Zik FM Dakar. La tir fay ngourane kate biyonga yay ma ñananan ben tax mu taret na kata wanka me ñan no tirim mojta yay boy no bem jege kata fodina tok adna na jega o ndirign lol imbasta yef xadel maxek yi gimem laya mbagnu xajta yef rek keref na instrument ne taref mbakne xadel maxana ngupa o ndirign lol way bi yonga me yay ma ñanana ngan wage kale muk wala ta ñaato mbign ba wago xej rek ndaro ga ande torox ke muk no adna doko njala bax yay ka 23h35 na Zik FM Zik FM Dakar opo gnu yare jam jam som sar bien yo sar sar ar yar to magal rek joko njala bax sar na ci ren ne ba non ngey ja jam som kay sar wa is yar a fof gor fore joko njala bax sar ma faxate yo e ya ilison va fe la de joko njala bax sar ko ba non waxtan jegu jiriñ koy kenu lay na diglo den do xane autorité ke fo firike fo lakka fof koy mbodu tan la leer wallahi ndaysan wallahi ndaysan ci te autorité fa le ngari mena saate jalaano ti koor kref no xoo bo soxla saate fa so gore ma bugo lay meneri mem to sere lay ci utap njodo lo fa gal wallahi ndey to ka wadel ka garef ndigil irke o lak tuwa nga te yango info in zerer ke ne ndam te ndam ta inda aro ka tuwa to a jega me o fada ngan buk ka tiro so ino ko tele farona wallahi e wa gro ret ko yake cha fe ci wa ha gay gam tam ci kong de weref muk di ka ga wa gere de bay ka garef ndigil ka garef ndigil ma ta ke ne ko ya ci in du ya ci man ke ono za o mayu e ke ci ya re a fof way jo kan jala pax sar way bay wa ablay na nero am mera leng me ke mer awaju eh
dai la botala me e kene bay kollo mala e ale falay fu nano na reke o ga o na reke ajiga ta araze her ke me e ko nan kilwan mam ala me e en kele lay kam nan kilwan aroga me adik ner le no boyu men ndey sa ne zip na la motela pa way wallahi la si ve de va kre kala ya kam kene zip na la motela pa men awa zip na la motela la ndigil wallahi bu aruna jiga ta araze her na ide me adna oleng wa ge zakan hop ah wallahi wene kam bu ka wene mbagn wene ndam wene ngajere inda koy ale serer lay o dam o ama o hajel bone o hajo ken bo taram digil taram digil ni nga jangang to o bome xoro ke o bia o gimi gayro jega abina ma message dik ala o adwan na ñom ne xanu palato le ngale adum na ñom ne me jarate tala ñom ne kay ñom ne mi ana data licence fa kam ñom na gagner amaten valay va jarate jaratirana valay wina ala yo umlay wina ngate amateur ke ngate wallahi proto hokate ta angit wina hokate ta angit den wallahi kaga kayo lay umma emission me ke umre anga place den le 25 fois le 26 fois moy ka ministre des sports lay démissionné am rokate u defo rokate u rokate u anek umre anga place den débat la rokatim da parce que koy kere ver na ndigil wa ge cha wina ali wina ablay wina kama yo xachan ablay to xachan baxé nda kene koy we nop na men den fa ko den o we to patelé refa ta joké ala yo anam budu ou jalé na men budu ken rante wo wo saway anda ben kedan no fitna men ken na wat kamen sa tv korof wa tv sa tv korof kamen chogal tik chogal ten tek din atale nda chogal men tik to hin pause of ah ta rek ina de wa yi saway ken ta ko kino la ya ana ba jar jeb ablay cha mene aliou joka jala pa aliou za lay sar yalon yalon dajri joka jala pa papa sa ka hirwa ka pa wule ata joke za la fa telere aji den rek Jokanjala pa Abdoulaye Sar yalo ndajri hirwana ina pa basil ne fo rewe fo okenaro khe jokanjala pa way minutes na Zik FM 89.7 Mbaye Kalom fo njomna adna koy chalel som holu la yele jalli fañu jall boy waxtu far ona jalla passé o sogato mof la ya gi mam itamay jégaté o njirign topatalo topata degum bi ne gaw message fété wa am no té ala ñom na alisa la bon diko la alisa wo kaga sax wa na jaraté la yoro wo expliquer a wo sa tv ay xoti pogo xéne Zik FM Dakar 89.7 allo wa assalam alaykum wa alaykum salam was no apa pa arrêté mbay ay jow wo ali wo la ya damtin expliquer ku rawen o lay no winwe mbay kalom jege licence mbay kalom ne mbay kalom magara fak njobum njom na amateur ke prike fop dunga so ya prike fop ngal njom bay njom ne mbay ta pare o holo no te est-ce que ces offres est-ce que njom na xala jegat ma njom nu na pare apare fo chom o rawat no telephone tele la ya jar atiran sax ka jarti walay mom danaka passer metam na walay passer metam na wo fo la ya ro ga xate ken ke xate det gen ana ke tan da to patele la ya posto ke den am ambugo posto keden pour danda ko zoom ka ga zoom roga fi an ganto tamoj kanu deni tam inshallah hanan dawin bay xoti pogo sen Zik FM Dakar 89.7 allo allo oui kanu basan kay ndako xuna roki da waga wagno radio of fi an gandek imbago nanir parce que fi jega nga retour rek ka cha doy warno in bay en tout cas tie dal fogame xuroga fi no waro fogno mat la kas neena gara xano fog teno fog kangete ni tamo ande rogo programme et naga Zik FM allo Allo oui. Wa ça va. Ça va alhamdoulillah. Allo wa. Allo wa. Wa. Nanga def soxna si? Ñu ngi jéggalu bu baax in même bass wa xoro kit na rek ko fañ kanan gi waxo xof wala o wañu télélé wala radio lé afi nga ndek xanna ñir né waago fel. Da arefa nge kaga rek ka ya ca doy waro. Ana ali wé ngar na kaaje kan layna.
kale kam bu ko sansi kere ina men da sansi ina nan gilwa den xoti pogo hen arata xana num tuwid zik fm dakar 89.7 arata ko rev na beso go re fato may tokene ina nan gilwa den ka ga ref ndigil ambiya ngante saxle ciunga ambiya ngiren te saxle ciunga ko na lay tan ma xator o ngod faxe ya gitam o ngod wage passé jasnor fo saté adna fa mum nawle president of amof o dabo xolaye ne kem saxti ka saxle so ngay rek ref no ke felonga andi tamé ñal né andona été falé bo saxé gara ñal naga o foot nickel zik fm en xoto pogo xéné allô allô oui ça va sen tv zik fm sen tv da ngay boss 2 bo défé numéro ba paré ah ok merci ouais jéré jéf kilifa gué zik fm 23h43 minutes waxtu faju fata ni nan gi lox ka koy bo indiom fo muka emission ne asor nda asor na ref guer na bo tey di commencer an men ne tey fay not dina taref album les pierre mbagnik sen may tokene o jalel monek inday uten da kanum tewi taref chalel o kor chalel moj tab yo ngor me in mom in weno chalel ke khu sobne in ten adam tey no khu xajni in ten itam in def sa dakino xano ke roga wag norna in donte koy icunge dara no omad ka jol na tawaño ñowole axeman yokke bo imbago ngenu pasil in kaga som moju yitela in jaay tama fexey a créer emploi no we andonay xejna roga fi a yop no fele ron tik dambago ndam no kaga afiya ngan émigration clandestine fe wala bok émigration irrégulière le nga ref dare faté tale ha ko ra xende tagila sax ambara xox den kam magole awago wa ñox yam xu jeeg inano ke ta damna xane a geno paslum wax deg fa yalla gimame so buke kam juwam fek areta gila sax ñakati yaakar ga yaay fofa fo otew a ñowa choono na andona xane awar awago taxu jikko ngorof tu fi ino kaga som taxu jomo pousa den bo da ndoka kam magole a jik wa xanis den ya gi tam ngella way basiru jomay jaaxer fay fexe yi gen wa paxa paxo ñowole wañin day tam fexe yi gen wa paxa pax ndeb andong ne okor ko mo tew koy yam rewe me nangu po gor we jom lol nu mbasa nam tarif ndigil ya gi tam fexe yi geno xa pax ndeb andong ne bo muki nak na fod rek a jek no kata damna donter wa gere fop da mojo jakle jega ngano ka da damna rek xana wago andone xana wago jek ka ta suxna no saxo leng ya gi tam in wetu ngano saxo laga apaxa pa re bato may tokene o jalel mo jel ngayal zik fm dakar allo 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 oui oui ça va sonna si va très bien doma bal wagni tele bobu sa ginaaw touti rek ñu degante wa wagni nako bismillah ci tele bi nga bëgga dem wa wa bo defé numéro bi ba paré wa bo jallé ci serveur bi daf lay lacc ndax ci radio bi nga bëgg ñëw wala ci télé bi télé bi la bëgg dem wa légui nak après bu la né bëssal 2 nga bëss 2 wa wa même bu dé ci tubaab la la ko waxé bo déggé 2 rek bëssal 2 dé nga wa wa jere jëf wa Zik FM Dakar allo Zik FM Dakar allo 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 oui Wa Sala Ñuy sant bu baax soxna ci Wa alhamdullah Alhamdullah kay Wa dama bëggon dugg ci ma bu bëgg ci xéewal Wa Sen TV Wa légui bo défé numéro ba paré Wa da ngay dégglu rek dina la indiquer fi ngay jaar bu la né bëssal 2 rek nga bëss 2 nga dem Sen TV dé nga yaang ci radio bi moto Wa jërëjëf Zik FM Dakar allo yen ñi bëgg dem Sen TV ci xéewal bi bo leen défé 88 628 89 90 2 ngeen di bëss wala 88 628 28 28 2 ngeen di bëss ngeen dem ci télé bi mais bu ngeen bëssé 1 ci radio bi ngeen di ñëw allô assalamu alaykum wa alaykum salam rala nga def ñuy sant bu baax ibrahima diallo la tuddu ibrahima ndjay diallo diallo ya ibrahima diallo wa xana Sen TV nga bëgg dem wa wa bo defé numéro bi ba paré wa da ngay bëss 2 mo lay yobbu ci télé bi yow ci radio bi nga né instant bi wa bo composé numéro bi rek déglul Zik FM Dakar allo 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 oui allo allo wa Sen TV do gol woté wa Sen TV bo defé numéro bi da ngay xaar nga déglu après nga bëss 2 dé nga wa jere jëf way Yaay tu
touti nak xamna bo moytuul xewal yi ding ko indi fi ci campasil ñi fi duggu ci nak wax deug yalla mën ci jot ndax ñu ngi duggu ci radio bi fi yaakaar ni ci télé bi lañ ni Zik FM allo allo Wazir 47 minutes na Zik FM 89.7 Pour rêve na beso gore Zik FM Dakar allo Allo Salam alaykoum salam wa rahmatoullah no ci télé bi da la doon wote wa ci télé bi bo défé numéro ba paré ñongi djéggelu bu baaxa baax yeen ñi bëgga dem ci télé bi bo len défé 88 628 89 90 bo len noppé da ngeen di déglu dina len lacc ndax ci télé bi ngeen bëgg dem wala ci radio bi boudé radio bi daf la nane bëssel 1 nga ñëw ci ñun boudé télé bi daf lay wax bëssel 2 2 bobu ngay bëss pour nga mëna dem ci télé bi jàngeen jëf Zik FM allo manel mo jël xata faa lelele jamana bay ne jégangé dé tiran yalla baxna lundi wala suba inshallah mardi dina wax yaay touti mu indi xéewal bi fi ci émission bi bu ko défé itam yeen ñi dugg ci fi ngeen mën ci jot Zik FM allo allo waaw Salam alaykoum salam grand plateau grand plateau defal numéro bi bo paré nga déglou bu la né beussel 2 nga beuss 2 nga dem fofu déng OK jere jeuf warba miro moy dogo jala ya xabe sagar wicho Zik FM Dakar 89.7 allo allo oui Diziar ñuy délo siar kilifa gi alhamdulillah ngi sant ba jaajeuf jaajeuf ngi mohammed mohammed way ba ngi siar bu bax nabi alhamdulillah barikallah ba ngi tey nak ngi sant bu bax alhamdulillah inshallah jere jeufati way jaajeuf fo buga dem sen tv waaw wa bo defé numéro bi ba paré da ngay déglou bu la né beussel de nga beuss de rek nga dem ci télé bi fi instant bi yaangi ci radio bi deng D'accord, nga doora bëss 2 nga dem ci télé bi jërëjëf ben 3h58 minutes Zik FM 89.7 jamana bay ne jégangé dé tiran wagé ñak ten koy ñu mbass ñu wa paxa pa dalen la jala ma kwa Zik FM Dakar Point 7 allô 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 pour na beno gore barawé jena ciwang sa xotew sax basil kene bopa war mbamiram Pierre Mbagnick Sen def na bio ngor sa xotew sax basil fo paref mbambirof mew refa nga célibataire na chronique na sax cialel warong ke dana ka walay les célibataires kangou patou soxla sax ndeysan waro galas na rew yam ref célibataire yakane o djeg ririm waro topat waden djeg jigen itam yok we yakarno wo o Zik FM allo allo wa oui wa ci seigne bi naale ñu ngi sante bu baax soxna si yaangi ci jaar alhamdoulillah man la ci xewali la bu xewali wa bo defé numéro ba paré wa da ngay deglu bu la né beussel de nga beuss de nga dem ci télé bi yaangi ci radio bi instant bi ah ci radio bi la ni wa deux wa da ngay couper nga wote wa de nga wa da ngay deglu nak ba mu ne la beussel deux de nga wa merci jere jef day ne jegangé de tiran won go wo wo da nga to da len la jala ma kwa cameraman Zik FM bay kalom waxtu faju fata fo gamé pio ngoro nguta wak na ref xane sañ angano jeg no ka damona o waga nge dakh fop itam new new xana jeg kaw sa dakino kha no ki andona itame beug beug arefa facile na soxla in taram digel anda okin mom ngene gaga rok dina ci ta da okino ko anay kay fiya
vraiment wa ngane mu rewona wu soxla wono djegi ndakoy kaga mom no roga hata wallahi ndaysan yi na roga hata o kin mom sabab lu kina wagu ndaro kit na chita yiro kit na chita koti pogo xena Zik FM Dakar 89.7 allo allo oui oui ça va bien ba yang jam ba man jam bari j'espère que Zik FM la nako di wote ni yo bien Sen TV Sen TV fon nga bëgg dem Zik FM non combat Sen TV lo Sen TV wa après da ngay composer numéro bi après nga bëss 2 da ngay def 88 628 89 90 nga bëss 2 nga dem ci télé bi ok gaño merci beaucoup té mom ok no kin dal wax de ko sañ angaano jek no ka damona ndeb andong né Sénégal koy yox wé caméra lan to ka gima yo parce que xatal ma xam na na yo mbop ngor ni ki njabaté cialel réfé fop gima me anjiga acom lol am bugu cialel ga nga e ka ndamna yam koy mbay bugu cialel wage jol o xaga ona xane taxes aga duke dala ya boutique mbag aroku alloku ka tawag na jiku a départit keur massara ñaaja a waro tertik petersen a jiku nga temet dik wala temet tadik a waro jikta fof la ta yarna a jikta opalat malu la ta futuna fogame o xaga xane a jiga ma don angema a wago sat akino a jal kono xaga it lay kande ka fañ cial alew ci am fele wallahi ndaysan ga dial djek dara ndey wote ndana ki we ci xawum wallahi ndeysan nda ci am talu bay ci am fele wala fi en ko ñak pexey wallahi nda o dial o ngo la xol wat o djeg ande keke mat bi djegun bokki na da waten bu fay djegna mu dey du dem refuyé e o kin mum ne ga aga mom waage ci xawum yi den refu we ande den defu men roga fi aden men ay fa den da met wi ne rek da ande koy fi ne itama ande e mat wagi roxe sa xes rek fo passot andor yi tig wagi roxe sa xes fo passot andor ndawi de itam e fata yiri mi ne rek andam ta den donc yi kaga rek tel ko pour essentiel fe wallahi ndaysan yi ande mat mat mom e o kin mom roga fala nga o kinoxe nun we ndob la ci jale nun non non nam kan den itam bi dem na ci jale alu kam ci kaw ñu rolam la kam lay ga Senegal social fi am may anga men to wi ne ti gennu digil Aliou Thiono fe lay me dom ken xala way wañ wa demé orti ke nek ndawin we ngiss talfé xupo kaga ndig lo xoti xéne Zik FM Dakar 89.7 allo allo wa señu na def so ma ngi fi rek ya jam ya ci jam bu baax alhamdullah ya ci jam alhamdullah télé bi nga bëgg dem de wa ci télé bi la bëgg dem ñu rafet lu bu baax ci ligéet jarajeuf da ngay composer da ngay ki den kay composer nak bo composer numéro bobu ah da ngay bëss deux bo bëssé deux nga dem ci télé bi ci radio bi nga ñëw Wow. Merci Jarjo. Merci Jarjo. Ah, allez. Rokam plateau faga xay de. Grand plateau. Rokam grand plateau de. No. Omar sin Omar dalla visa ba fasiyon. Non, amosa di installer antiamono kan mbay profito ka sax mbass nu parce que jappu nga émission Camp Asil Sen TV carré du visuel. Kaga ta usax mbay ak lum fay invité ana muj atégal. Mbay ak waaw mbay ak lum waaw. Da metar na corné taxu fop danaka andefono cialel keno grand plateau. Grand plateau. Kaga tax wanda mère division da ngeb ko djega fela nga rogal mais ke boya corné faga kay xata ten maye inshallah afaga nga rek xan indako reprendre ke def émission né maga. Yon ka ten aussi fo éviter ka noné avec nga in fop nu yaré jam. Allô waga de andame portable ka i annoncé ambayang kay voilà c'est ça i annoncé en la itam expliquer and rek ané itam vraiment voilà grand plateau fe ten ngor kembi an corné nda dik koy tafak inshallah e yeb gar junior la amoten dik tafak la dal dik tafak fa nga rek ibatu commencer inshallah e commencer nga koy vraiment itam bugu émission ke vraiment bugu émission ke itam djeg invité ke andam ta in rek imbago djega invité ke yi parce que kene itam na djega solo no émission ndigelo yi ndigelo invité ke mo ta koy artiste ke sax mbay yam comme politicien ke dal ga teref kaga nda ina nda émission Camp Asil fat ngoro artiste ke rek comme ça am yanga nitam yi mbago ndam no promotion den yam ke dandjala yobe da doma alam ta khalis to hu refna anda itame ti deme orte naga nda ana émission Camp Asil Camp Asil kayaj i kayaj kat nda kayaj na fok kamane fok kayaj on den refna dal ole ila toujours rek gari lay dal fele nda hu anda dal je ka ne via gari te no fokin fayin askan fi bago njir ñorten yam in koy mo fu mené nda ko ki dawa mo mana je khalat fa garona pour batino fogole terefindi i tokeni tabana je gaten solo parce que o xena la ya o nan kilo te da soxlaw
sa def ndigil yi o ko da la ya o ko da gara itam batan yif dina soxlaw kon nitam refuye e ina ngara la ya wi de ngara itam masop ida ina bata ina khala keten itam ka mo kafa rek no fogole yi parce que itam me ke rok ten teguin men o ki na mo fa mana kay amu jo anda in ke ila ya nda koy rok ten teguin me ke inofna ten refu ke to ki no ten refuye in la dalé o hu anaye o bi zere refo émission télévision fay radio lay fop o garmen ilay mbaxtan o ganga aliou mbala o ganga mbay émission bugum in momo lem la toujours rek ino dara jafé ñina in yi nda ko itam bug émission o kino ko topang lay no ki anéten hol bo o jek ki anéten jogu soxla of parce que la émission la soxla om maga itam o kino ko gantu wanga ba fuxanin to kene itam aliou ka jegna lay telo ka garef ndigil yo ka garef ndigil madame camara tening diouf xé hir wa fop mu ta équipe né bowé def nañu calel ke fop yi ajega dako jega o day rek a signala koy xejna rek ga ne ta dem orna fowé grand plateau mom me ta refna danaka dé bisbu in bo instant keke appel ke fop me ke ta garida nda koy naga yo guid marok rek ka wa ger na ñoko joka ndiala pa madame camara tening diouf no sa xolé keur massar xot koy ki rax nen basil ne fop fok seren doni no bay rek o hiru fop joka ndiala pa mbay kalo madame camara hirwang nga lax ne o jegon it la sinota ah no no mi ko ngala na rove boy kam bizir bi del den ana mi mom mi bo inandu ah den mi bo inandu de ah mi bo inandu mi dal kam gar binaso ma ngala mi koy gatal garem bi dess eh am gar do bin ma andim koy mama dama ko tura ah eh nda yera eh andim mama dama ko tura yera mat ah wa mbay yera mom yera mom nda mama dama ko tura anerum jege problème madame dal dem gar dal tek ga amni ñaj ñito nda jege ben problème di ah non f game gum ga evelyn rek mbay imba ga asor comme evelyn da ko ne yega 23h59 ay ca mbay waxtu fa fadi mbarkata asor na ko asor na ref kerna bo cey e acha itam wa gimo fito simni dam ané de ndok tening fe passé na ngo dura ki da cha fanak ibu ma fe for na itam Ablaye Sallo Dairi Bamba fa Omar Ning fa Tading Diouf Madame Camara ci geno in de ndok tening fe passé na acha itam simna wa ané itam de ndok ba ko le xaye Ibrahima Cissé Ndiam fa Basir gom fa Ablaye Sallo Dairi fa Madame Camara na ko jema ba ko le fo ané itam vraiment ané man ndok to ba ge ndok Pascal Odiar ga am ke dum bo Basir Diouf Marse ngelaw simna itam ané de nan kilo in fop mo ki daron rek simna no goro fo simna ngolo simna itam akine Madame Ning acha simna ta simna fop fo gole fop simna itam wané dina nan kilo en waxtu féké mo ki da wax da rek simna no goro fo simna ngolo lay mé kérof ta itam chaque tening RNK après journal France FM bo 22h bo 18 simna fop aliou sére kala rek ilima nga injum wala motit ké mais simna fok Sénégal fop mo ki da wax na rek simna no goro fo simna ngolo simna fal ce klum bay kalum simna diaspora pe simna fok ñom fop simna fok Sénégal aliou simna fop simna am kalum fa begenuma do fan kalum ba fay kalum bi de ñena felan simna fok Sénégal fop aliou xajé rek jokanjal jokanjal pa xambay kalum jufa yal kalum waxtu fa fat imbarkata asor koy fogole nda asor na ref kerna bo ci jokanjal pax te waxe daba wad magana charoy jokanjal yak bogo fogole nanaga kene ande asora fada da ko yasor na ref kerna bo cey emission kam basil meke na zik fm 89.7 gidim fop jok fop anjal gidim fop be ngoyit na gidim to wasu fop be ngoyit na to ndawe da koy numtu mo jogid ma o fogole nan gil wogna fela ngaro go yal botening fe na gara ke dan rogo yalla madnor na in roga gay ina gay basil ne mutle ina mutil basil ne no mbolem ko ref na pa xer musiba fo bala inda ko ret men na jam fo salam o lenga fanyo gutin joko njala pa ko fog serer ndiki nu yon fo dije momo bote ni nga kara fela ngaro go yal yeng jam mo fogole alhamdulillah GFM.
Zik FM.